xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ginnaaw ba mu amee ay jàppante yu tar yu jaaroon ci diggante takk der yu daal di nekk ci réewu Sénégal ak étudiants yu daal di nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar waa COUD daal di nañuy amal akub communiqué daal di sàkku ci autorités yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi ngir ñu daal di jël seen responsabilité ngir li ni mel bañ a amati foofee ca biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar si li ni mel buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne moom la waa COUD daal di fësal ñoom ne démb lu sabab mu daal di am ay jàppante yu métti ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar lenn rek moom moo ko sabab te moom mooy que ne étudiants yi dañoo taxaw ne dañuy amal journée sans ticket maanaam dañuy daal di dugg ci biir restaurant yi lekk ba suur waaye duñ fay dërëm ñoom ne nag lu leer ba am moom mooy que ne étudiants yi loolee ñuy daal di amal budget bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar àttanutu ko ndax ñoom ne étudiants yi buñ amalee li ni mel def ko lu tolloog 10 jours ne day daal di représenter 1 milliard de francs CFA. donc ñoom ne journée sans ticket yi nga xam ne moom la étudiants yi di amal te duñ ko teg fenn ne seen gestion université àttanatuñ ko te ne li ni mel moom moo sabab démb ginnaaw ba ko étudiants yi bëggoon a amalaat ñu daal di taxaw temm daal di tëj seeni restaurant ba loolee mujjee daal di jur ay jàppante yu daal di jaar ci diggante étudiants yi ak takk der yi ñoom nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñoo ngi daal di oo autorités yu bees yi ngir ñu daal di xam que ne budget bi nga xam ne moom lañ daal di jagleel waa université Cheikh Anta Diop bu Dakar que ne xaalis boobee àttana tut ay étudiants yuy amal journée sans ticket donc ñoom ne autorités yu bees yi dañ daal di jël seeni responsabilité daal di aar waa administration bu daal di nekk université Cheikh Anta Diop bu Dakar waaye tamit war nañoo taxaw temm ba ay journée sans ticket bu mu amati mukk ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.